إلى هذا النفس اللهم صل وسلم وتقضي لنا بعد ما الحاجات وتطهرنا وترفعنا بعلمك على وارزقنا وحبنا وقونا وابنا وصحبنا bu dee abonné go yow mi nga xam ne yaay suivre chaîne bi bu dee abonné go maa ngi lay ñaan nga abonné pour nga abonné nag yomb na logo bii ngay gis boo ci bësee dana la indi fi ngay abonné nga abonné boo noppee nag nga xool ci vidéo bi ci suuf nga bës ko dana la yóbbu ci yeneen vidéo yu am njëriñ insha allahu rabbi jërë ngeen jëf